C'est comment le moral il est bon. J'ai comme l'impression que tu as un peu le visage crispé. Bon. Il est bon. Bon. De Nok National à Mbaye Pétaw, il n'y a pas eu de respect entre vous, les gars. Déjà, bonjour, les gens te regardent. D'abord, commence par les salutations. Salam alaikum, maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa digg Guédiawaye digg Ndakaaru di nuyu Sénégal di nuyu waa Mbour. Lu tax nga nuyu waa digg Guédiawaye ak waa digg Ndakaaru. ñu ngi digg Ndakaaru. kon fii mooy Ngaaka tu confirmes fii digg Ndakaaru la wala. bu dee fii mooy digg Ndakaaru de jàpp ni toog na si lu ñaaw kon. Ara déjà seytaane nga génn ci. Mais il n'y a pas eu de respect dans le clash processus bi fi mu jugee fi mu jaar avant de dire le moral il est bon. Est-ce que fi affaire bi jaar ba yegg si fii tout est ok. Bon dama lay fàttali benn affaire. daaw Ngaaka Blindé concert bu mu dem y avait milliers de personnes yoo xamante ni chaque instant bu Ngaaka ne leen an seen camaro yi boum booy lu ñuy tontu. Duul égal. Pop. Duul égal. waaw dégal digg Ndakaaru. That's it. Je pense. kon da ngay xool ni ñaari saison yëpp moom duul la wax ñu ne day te duulay. Je pense. That's it. Yeah. Pour juste dire que ni méchant wul woon kon bu tey jot mu war a méchant du dëgg. damay gis sax bu ngeen ciy wax ba mu foofu rek da ngeen naan Baba Ndiaye yaa looy tëb yaa day digg Ndakaaru. That's it. You know damay wax que si Sénégal nañu xam benn affaire si Akhlou Brick. Baba Ndiaye wax na ko c'est un gars très talentueux moo fi indi 24 heures non Baba Ndiaye indiwul 24 heures man maa indi 24 heures. Baba da doon tëb 24 heures yi. Yeah. 25 heures lay def. waaw maa indi 24 heures. te j'ai toujours respecté 24 heures. te ba suba ba ginnaaw suba bu dul Baba Ndiaye dina nekk Modou Ndiaye wala Samba Ndiaye Akhlou Brick du dépasser 24 heures. léegi. ça c'est énorme quand même. Yeah. Ouais. léegi li ma lay xamal. mooy que ne on est en clash avec Ngaaka Blindé. pas d'animosité. Ngaaka c'est un frère boo xamante ni mënu ma ko xool te reetaanu ma. ça c'est un truc que wax naa ko waxati ko. dama koy waxaat. est-ce que doo xalaat digg Ndakaaru aussi. Baba dafa neex. you know. dafa neex nag ñaari façon. dafa neex parce qu'il est comique. dafa neex a defaral. dafa neex a duma. mais moom nee na benn point ngeen marqué yéen. benn point man je marque pas de point. man du ma def hip hop pour point. you know parce que sooy rap pour point. tu veux sortir gagnant ou vainqueur. battre Baba Ndiaye sur un clash me fait pas un vainqueur. yóbbu ceeb sama kër c'est ça qui me fait un vainqueur. jox dund njaboot ji. c'est profond. beneen bi mooy que ni en terme de clash en terme de li ñuy wax ni yëpp xam nga lu ci nekk. le fait que ma accepté esprit de businessman bi ngaa ko accepté le fait que man ak moom dañ doon clashante kenn fayuñu ñu fay ñu war a clashante daasi. mais yow est-ce que nekkul piège bu ngeen ma dugal man dugalaale ci Ngaaka. non parce que da ngeen wax yéen na Ngaaka njëkk a tàmbali. Ngaaka bi mu tàmbalee après ci moo ci topp après bon ngeen door a génnee Nok National bi donc yéen a mujjee kàddu gi te Mbaba moom nee na pare na. non pourtant affaire bi mën na leen dugal coup à tout instant. pour vous dire mujjee bi ça te fait pas taxul ñu déglu la ça te fait pas un vainqueur mujjee clash. waaw du dëgg. waaw y a eu des artistes yoo xamante ni clashante nañ am ko mujjee clash bi mais mënul suul sax la fa waaj a bàyyi. you know donc kon mujjee bi du dara Baba Ndiaye bu defoon 10 sons mën naa def benn son benn bi gën a marqué histoire mën naa def man 10 sons Baba def benn bi gën a marqué histoire that's it non. parce que yaa moom sa kër boo tëddee xale yi romb la di way sama way te woyuñ sa way looy wax. ma gagné nañ ma. mais that's it donc affaire bi du loolu man bi may def le truc c'était pas Baba je l'ai dit et je le redis sama classe c'est pas un truc visé à Baba Ndiaye c'est un truc visé à ce beau public bi toog nii di enjoy music. Le 2 décembre ce public là qui sera là dañuy enjoyaat musique. le 2 décembre. on en parle le 2 décembre ma ñëw. on en parle. waaye ñëwal.
est-ce que le 2 décembre, ce que Baba Ndiaye vient de préconiser, c'est de faire un show à chacun d'entre vous de son côté, sur son ring, parce qu'il y a amna ben mise en scène bu gars yi prévoir ku nekk ak ringam. Est-ce que da nga bëgg ce jour-là bu ñu bàyyee beat bi nga togg ci scène bi ñu yàq ci scène bi gars yi lekk en live? Sidi Diop sax mën na togg ci scène yàq ci scène. maa ngi gis Pape Sidi. waaw doo rama doo Sidi naa la iri dóor la doo fiiri. that's it. jël ma xool ba xam yow not hip hop. la tontu foofu. maa ngi gis benn baafal dem langal kaabal. Ça c'est pas. Ça c'est un classique. Ça c'est mbapatu hip hop. ku ci jaarul mënoo dem. donc man pour dire vrai. vous voulez parler? Après. Eric ouais. Eric day safal. Yeah, you know. Safalkat la Eric mi. Je voulais simplement dire que, à l'heure qu'il est aujourd'hui, on n'a pas encore défini la forme de ce que l'on allait faire tous ensemble le 2 décembre. Super. Ce qu'il faut retenir dedans, c'est que ce clash, cette confrontation qu'il y a entre ces artistes, c'est pour le public, c'est pour leur public. Et que ce clash les rend plus créatifs, les rend plus dynamiques. Et on ne sait pas encore aujourd'hui, on n'a pas planifié les choses de ce qu'on va faire le 2 décembre. Ouais. Ce qu'on va faire, c'est qu'on va donner le meilleur, tous, ensemble, le meilleur de nous-mêmes dans ce qu'on sait faire pour le public qui va venir là le 2 décembre. On est d'accord les gars? Merci beaucoup. Merci Defna. Mais je pense que yow Ngaaka li mu wax léegi nee na bëgg na ngeen back to back ci déggin bu gàtt bi mu am mag ñi fi toog defe naa dégg nga ko. yow loo bëgg? Pape Sidi. waaw. lu Ngaaka bëgg laa bëgg. man mooy sama waay lu mu bëgg naa. do ngeen ma changer le micro bi ngir yàlla Ngaaka abal ma sa micro mbaa defoo ci dara waa géej waay dañu taxe de amul ay débat affaire yooyu. Voilà, prête-moi le micro pour Ara. loo bëgg laa wax baamul wax ji. li ma bëgg mooy lu Baba Ndiaye bëgg la Ara bëgg. Baba Ndiaye lu mu bëgg. la Ara bëgg. la Ara bëgg. léegi nag beneen affaire bi moo am. comme ni ko Eric waxee léegi le 2 décembre va être défini. parce que nous sommes sous contrat dafa am loo xamante ni peut-être moo ñu lié. waaw moom lañ bind mais dama lay jox benn affaire. le 2 dina am lépp. le 2. dina am lépp. mais dama lay jox beneen anecdote boo xamante ni moo gën a neex ci hip hop xam nga lu si neex. dëgg la. hip hop li si neex mooy sooy waxal nit ki soo koy wax. que tu lui dis des choses très profondes autant pour moi. pour lan nga koy wax ay affaires yu xóot. parce que li nga koy wax après daf ko war a jàngal moom bu toogee. man su may defanteeg yow clash. mun naa la wax xaaste. mun naa la wax àdduna. mun naa la wax loo xamante ni boo jëlee clash bi boo demee seen kër mën nga ci tëdd ay jours li lay déranger lu ndaw lay doon. peut-être c'est des trucs de blague. mais leneen li ça vient profondément dans mon cœur pour wax la ni booy. bu doon dama gis sa xarit sax di la bëgg a lekk dama naan la amoo xarit bu baax dina la lekk boo may tuul. yéen tamit lu ma wax Baba sànq si yee moom dafa sonal Deyza yéen tam noonu ngeen sonalee Baba di ko jaxaseeg nit ñi bàyyi leen di wax dafa bëgg saaga. non loolu c'est un fait c'est quelque chose qu'on a constaté c'est pas nous. ku nekk ak style am. non ku nekk ak style am bu say style amee saaga on a le droit de te dire da nga saaga. mais bàyyi saaga waroo ko wax. bàyyil saaga boo ma saagaam wax la ko. mais Baba saaga wu leen yaa ko njëkk a saaga. mais effectivement c'est faux Baba daf ma saaga. yaa ko njëkk a saaga. non man xaw ma. mère beeg paa bi mais on m'a pas vu ouvertement d'insulter qui que ce soit. mère beeg paa bi. loolu la jàpp ne da ngeen ko saaga. non loolu amul. loolu amul parce que déjà pour comprendre dama ni yaa bañ son mbëggeel Baba bañul son mbëggeel il fait des sons de love. n'est-ce pas. Baba bañul mbëggeel. mais y a un public boo xam ne des fois il te dit bu ma defal son mbëggeel ak lu bëgg non mbëggeel nga ni ko yaa bañ mbëggeel xanaa sa papa ak sa yaay bëggante wuñ. ah c'était dans ce contexte-là. yeah il faut écouter les vers mec. Baba mu ngi woy mbëggeel ma naan ko mbëggeel. Baba. mais y a des gens yoo xamante ne dañuy ñëw ci Baba naan ko Baba son mbëggeel yi doy na rabal ñu. il peut même leur répondre que ni hey yaa bañ son mbëggeel xanaa sa papa ak sa yaay bëggante wuñ. et c'est un truc de. Tu défendais Baba à cette période-là. Oui, des Baba, des Dip, des Akhlou Brick, tous ces artistes qui chantent de love, ñu leen di bëgg fatt ak ay love ak love. ku wax ne ko love bi nii nga ne ko xanaa yaa bañ son bëggeel xanaa sa papa ak sa yaay bëggante wuñ that's it. Ok, ça j'avais pas vu. Yeah. Je vois que tu viens de comprendre. Ok. Ngaaka. léegi Pape Sidi. Je comprends bien, je comprends très bien. Mais après nañu laajte donc lan mooy saaga ak lan moo dul saaga.
sa biir kër na non mais rek ma daaneel sa biir kër papa ak sa yaay wala ci mbedd mi boo doxee benn sound ne la waaye ngaa gaan waaye dafa ñu benn sound teg wala underground bu metti nga ne ko lu tax ngay bañ son bëggeel xanaa sa papa ak sa yaay bëggante wuñ lan mooy nekk réaction am. moo ma jaaxal musuñ ma ko wax suñ ma ko waxee dinaa xam réaction bi. Akhlou Brick, pour terminer, le 2 décembre vous allez être là donc je sens que sur vos déclarations respectives entre Akhlou Brick et Ngaaka Blindé ku ci nekk nee nga li sa morom bëgg lañ bëgg ki bëgg ku mu fu mu fanaan ak ki bëgg ku ko wéttali defe naa tëjal bunt bi waru leen boole donc yéen vous allez vous retrouver avec les organisateurs vous allez dire lan ngeen bëgg et le jour de spectacle on va voir un événement hip-hop et ça j'en appelle à la clarté des gens et des acteurs du hip-hop et des fans du hip-hop entre Akhlou Brick et Ngaaka Blindé c'est pas de l'animosité, c'est d'abord de la créativité, c'est un gymnastique intellectuel, c'est des artistes, ils ne viennent pas pour se donner des coups, mais pour faire plaisir, pour vous faire danser, pour vous faire bouger, pour vous faire chanter. Donc il n'y a pas d'animosité, ça peut être cru dans les mots, mais c'est ça la beauté du hip-hop. Donc on peut les applaudir très très fort. Akhlou Brick, vous avez quelque chose à y rajouter? Yeah. Borom cornflakes yaa ngi noonu. Bàyyil cornflakes, Baba bëggul cornflakes. Vas-y. Y a pas de souci. Dina bàyyi cornflakes bi comprendre nga. Donc je salue tout le monde maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Dèye Kala from Akhlou Brick depuis Mbour Siri waaw suñu temps ñu jóge fa ñëw tey ci dëkk bi nga xamante ni ñun ñëpp a ko bokk muy capitale bi donc ñu ngi leen di shout out de passage di leen nuyu bu baax a baax et mënuñu bañ a nuyu sans pour autant aussi ñu nuyu ki nga xamante ni mooy Eric Favre ak Yahya Diop et en même temps aussi sponsor yi nga xamante ni ñoo nekk fii nii yëpp. ci affaire bi di nuyu aussi Mr Laurent Ndiago et Bou Siteu idem ka Ngaaka ces deux lutteurs moom li ma la doon wax rek dañ may dajji parfois nit day wax sax maa ngi koy wax léegi bu naan ko nit day wax maa ngi ko yaa ngi yàq sama émission waaye yaa ngi yàq donc ñu nekk ñoo xamante ni nii aussi am nañu avenir ci lamb ñu ngi leen di shout out de passage sama frère Ngaaka laa bëgg xamaa amaana éclaircir rek quelques mbir parce que Ara l'a dit ñun suñuy bind texte nous ne parlons pas avec des gens yi nga xamante ni ils pensent mais plutôt avec des gens qui réfléchissent c'est-à-dire que ni avec la pensée approfondie mooy tax ñuy bindee noonu en fait et que suñu ñëwee ne pas beeg sa yaay bëggante wuñ même doomu aadama boo jàkkaarloog moom mu lay critiquer ci loof da nga koy fàttali ne ko sa papa ak sa yaay bëggante moo tax sax yow ñu indi la fi ngir yàlla nga la delluwaatal nga xalaat waaye saaga wuñ papaam saaga wuñ yaayam ñaareel bi moom moo nekk que ni sama cornflakes bi heure bu ma indee cornflakes bi rek na jàpp ni sama xel moo dal dama xam ni instant bi kil nañ ko quoi lekk nañ ko jeex na. est-ce que nekkoo di noosee Baba sax non dama koy noosee tu sais pourquoi aussi du ma gaaw a gis ma gaaw a répondre parce que man su ma lay tontu wala dara il faut que say texte yóbbu ma Google ba pare door ma transcender beneen monde divin yóbbuwaat ma ci pays yàlla ba ma dem. mais su nekkee sëy moo mënuñu. surtout Albouri la ak Mandela. xam nga différence boobu boo ko googlee sax doo ko gis. gis nga surtout Albouri ak Mandela ça aurait été moi j'allais dire man surtout Albouri la révolutionnaire ni Mandela cependant di nga xam ni. tu veux faire quoi là? Tu es en train de corriger Baba sur ses propres textes. Rouge. Non mais attends. Big Rouge. C'est trop prétentieux boy. Trop prétentieux. C'est ça. Donc Désolé, merci pour terminer. non mais loolu wax bu egg la. wax bu egg daa am ñu ko moom. kon profondeur am na ci. déggoo li ma ne wax bu egg la daa bëgg ma eggali ko te wax bu egg am na ñu ko moom. ay kaskatu teen ngeen ku nekk ngi réclamer profondeur bi. Désolé pour terminer. mais léegi dama koy wax ci jour événement bi rek. oui ñaar la moo am. il a dit gis naa ko mu ne. xeexu mbedd def na ko kërti à part le rap et le business sama beneen liggéey boxe la quoi. je fais la boxe yaa ngi dégg damay def Krav Maga su ñëwee foofu doo am jàmm bàyyil boobu mu sedd nga wuti beneen dama lay corriger je vais te mettre en respect da ngay nekk nit yaa ngi dégg bul sonn dama lay duma dama laa mën aller retour. te say texte dawul suñu yaram. mais yéen bu may wax ak yéen en dehors des caméras vous dites que da ngeen di noq Baba bu Baba ñëwee du ngeen ma wax moobu wax leen. non du tout derrière les caméras yow yaa génne. Baba yow waxoo moon da ngay noq waa Akhlou Brick. kii dafa neex.
C'est ça la beauté du hip-hop. Et malgré tout, on sourit, on garde le cap. On doit signer les contrats devant tout le public sénégalais, comme ça qu'ils puissent savoir. Mais en attendant, j'aimerais demander à Lamine de Lutte TV de venir ici, parce que amna ñaari star yo xamné Sénégal yépp leen bëgg. Moi j'ai un problème entre Bou Siteu ak Laurent Ndiago, kan la wara supporter. Et je sais que tout le monde a ce même problème que moi pour transcender cette génération et supporter qui. Je vais remettre la parole à Lamine Ngeen tàcc ko bu baax. Il fait un travail remarquable, il fait partie de ces gens sérieux de la lutte, j'allais dire du hip-hop, hein, tellement yàqu.